may ñaan nag ñu dégloo ma xel te bañ maa dégloo xol ngir ne li may wax ku ko settantal da nga ci mën a jariñu baa nga xam li ma tax a jóg. kon tey ahlu Mbàkke ñoo moome ma wax ni yéen doomi seex yeeg sëti sëñ bu mag bi maaseeti leen déglu Bachir murid bi. yéen doomi seex yeeg sëti sëñ bu mag bi maaseeti leen déglu Bachir murid bi. na ngeen ma déglu maag seen xel yi torik man bu leen ma dégloo xol yi ngir soññe ak la biira laa xasoo def ngirul sëriñ bii la ko sos du ay kaf tawxiid ju sell ak ñaari àndandoom ya moo ko sosoon pas-pasu daam dugaaya ujaddidu tawxiida wal furuuxa maxa tasawufin xawaa buruuxa lil mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lqara wa inni ahmadu moom la waxaat dooga dagaan boroomam mu may ko sët yu yeesalaat aw yoonam surriyatan tayyibatan tujaddidu naxja nabiyil mustafa tuttaxidu kon wax ji leer na yoon wa ban bataamu jërul di laaj te weesuwul ak jaamu lii mu ne woon moom la yaroon doomam ya kenn mës ko caa génn ko saa cheikh xam ya tey doom ya dem nañ cheikh yu mag ya dem nañ gaaya daroon sëriñ bu mag ba wéy nañ sët yaa fi des ñoo aaya tey moomeel ga jiite liggéey bi nañ wéyal salal ga ku takk woon lu njëkk tey na jaaju yokka jëfal kay sibtu xay sak saajo koo xam ne kii dafa newoon ci boppam na dëpp tey te jéem a fàtte léppam te xam na saytaane takkaan na ndiggam nasraane jaayoo na yokku bañ mbiram ku nekk foog na lam bëggoon min xablu tey dana sotteeki pexeem yam jublu waaye sëriñ Tuubaa ku xam-xam ne mbiram kanam la jëm du des gannaaw moo ki ñoñam na jëf yu sell yam jëfal boroomam ak Mustafa sangam ba buur yàlla gërëm loola du neen mukk ne baatinam ba yàllaa ko xaar ak Mustafa yónneen ba salaah alayhi llahu bissalaami wa alihi wa sahbihi al ahlaami saahir sa nag sàmm ga nun képp la war du yàlla du yónneen du waa ahlu badar na sa dia jiitu daldi dal sasam wa sàmm ndonoom li ñoom ña sex weenam wa bàyyi xel sëriñ bi ak lam jiital ñu di ko jiital faw bañ koo juutal ndonal sëriñ Tuubaa du ay milliards yi déddi wurus du ay tabax yu piire kansil kitaabu wal hadiisu wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu sahab lii la waxoon sàkkontu mooy qur'aanu kosal hadiis teggin yu mat soodaanu kon daara yak jàkka yi ak jumaa yi taxaw ca war na ak yarub goneem yi sàmm dëkkam béeg la taxoon mu sos ko mët la waxaale doy na jëf xam leen ko sigil ko ci meloog wax ak jëfiin ya doy na liggéey ca Cheikh Samba sa tëm ya gis naa ca ñoom nag gaa yu soobu yoon wa guddeeg bëccëg di jéem a xeej banam wa gis naa ca ñuy tabax jumaa ki jàkka di jàngalee ka jàngaloog dem Makka gis naa ca ñooñ sarihatoog xaqiiqa moom lañu boole fii ci suñ tariiqa gis naa ca ñooñ jaamoog liggéey ca tool ya mooy seen doxin buuxante wuñ ca taax ya gis naa ci ñooñ foo leen fi gis raamal leen ngir seen dayoog pëstéef ya lii dëggal leen gis naa ci ñooñ luñ wax lu tuutal yoon wi sakaay di jëf ku weddi laaj ma lay wi gis naa ci ñooñ noppee ko toog seen kër ya tey jëf ndigal yi lañ dalee seen sas ya gis naa ci ñoom ñu doylu ak seen gëm ga ba duñu laal lu bàyyi ko ca nguur ga gis naa ci ñooñ borom juneeg milliards yi wuute wu faak ña mel na man fi daari gis naa ca ñooñ jëfeg bakkan mbaab sañ-sañ du seen doxin wallahi ñoo yayoo kañ karamatul wali an la yaxsiya moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ñooñ awliya Musaa Ka ne wasiyatu niswaani wa kulli xaafilin min asubbaani xamaana kuñ naa la borom sañ-sañ la te fekk boo bële borom caay-caay la xamaana kuñ naa la boromuk jagle te fekk booba gaaya dañ koy jógle xamaana kuñ naa la borom wilaaya te fekk booba muy borom riwaaya lakinnama maxrifatul waliyi asxabu min maxrifatil aliyi moo tax manaa la ñii ma gis ñu soobu yoonu sëriñ bi ñoo yayoo ak topp ñoo mata ñaanal mata way sargal leen ñoo mata wekk foo gis raamal leen ñoo jara jox addiya ñooy ñi sàmm
ndonal sëriñ bi tuutaluñ ak jaamu neexoon ñu mat junni bi junni Tuuba kon ban ba am la mbëgg fi ak booba wuute nañoo gaaya deful seen wërtéef te fuñ fi dem defal lu jar nekk kawtéef gis naa fi gaayu geesuwul waa daara miinuñu jàkka tey sëtëb Maam Jaara gis naa ci ñoon julli juróom ci waxtu defuñ ko itte boole ko di ñaxtu gis naa fi gaayu gëj fa seen tool maam ya defub liggéey business fa dëkk ci taax ya gis naa fi gaayu sant Mbàkkey baali Mbàkkeek Ndakaaru fu mu fi xew ñuy yaale gis naa fi gaayu sant Mbàkkey football sosub équipe laa xaw la lee di mbërgël gis naa ñu ndaw ñu bàyyi sàkku xam-xam defub lijjanti mu di sàkku luñ am na ci waa Mbàkke ñu wàlli politique fàtte la leen faloon di yootu ay chèque te xam ne mos Sëriñ Tuubaa barkeem ba kuy ku dëggal te roy ko jot ci ruum ba waaye sa toog diplomate katkati mbaay li mu sin tax na amuñ sagooti ñenn ña ñoom di dem pale kay yaale di jaxasoog waa nguur ga tey digaale fàtte la Sëñ Tuubaa waxoon ca way wa ma netti leeti déglu leen waxiin wa man yushaarikum huna fi hissihim yakun sharikahum qadan fi sulihim sëriñ bi ne ku jaxasoog ñoom duniya ngeen bokk seen añ ba ëllëg fa kër ya ahasanallahu ci jonjoog buur ya màkku Sëriñ Tuubaa safak soloom ya addina day fëkkaate waaju téeyul mu soppi saw doxin ba duutoo sellal lee tax ba tey yenn sëriñ si soobu addina fàtte yoon sampu te xam ne mos Sëriñ Tuubaa njukkal ko war na ku sant Mbàkke lii xam ngeen ko koo xam ne kii foo na jalañ ñu raami te lay dawal guddeeg bëccëg nay jaami fab seeni jëmm jox la fab dirham ya jébbal la naa la noo ko def addiya fàtte sa sikk ngir di xool Seex Bamba ci yow fexeel ñu gis la kook sa taar ba lay tax ñu gis ko nag du ay jasneer yi duy gañe laaka sa dara yu piire sàmm jubag dëggoog cerab safaani ak digle yiw la ban ba def aw yooni te néew na tey kuy tere ab safaani di digle yiw garca bakkan soodaani li xew ci lenn Mbàkke ak mbusoobe ci xarnu bi wallahi jar na joobe mbir ya xewoon ba tax Sëriñ Mbàkke Buso di wax ba noo bàll lu gën tàbbi koso mbir yu ko faw xa del si waat na Tuuba te kenn waxul lii si gilul Cheikh Bamba xew di mbumbaay wata ya jiit lay korno romb jumaa ji fàtte Bamba Ceerno misik ba jolli am ñu bég bay fecci di sarxoleeka dàccu doy na gàcce bu doon fa kër Basiiru Kan ga lay amee mu doy xaraam waxantumaak ñii moome te tey ji ahlu Mbàkke ñoo yor xew ya ñooy woote pecc mag borom sa bar ya ñoo jiite mees ma boole ko xeesal ba col yi bon ak tàbbi salooy seen taar ba ñu néew a cay sëyi ca seen askan ya ñu néew a cay sëyi ca seen askan ya ngir tey alal moo jiitu xam fa kër ya jaambur bu kenn xamul te yor CFA ba moo leen gënal mbokk mu yor xam-xam ba wuute nañu ak bàjjan ya daa tekki takkaay jébbal ko seen sang sa ngir sàkku midaay moo tax itam fab nañu ndam ya yóbbu na seeni doom la gaa yu baax ya soppu jigéen warul di génn ay kulóoram mbaa ak dënnam ba nuy janoog ay weenam waxantumaak ku Sëñ Tuubaa di maamam moom ka defal lu xel dëjul ñooñ ma xaram Sëriñ Musaa Ka lam waxoon waa Mbàkke baa mu ko war na xam liñ tekki waaye ku xam ba noppi fa fettéerlu ko tombul maa ngi fab taxawlu naa yoonu murid way taxawlu naa yoonu murid way waa ngi def naa ko ak bi Mbàkke tey wax na réew ba jaayu fit du saa mbir ak taxul ma jóg njëkk ci fajar te tàbbi ne kenn ka yër ron la du saab liggéey man Cheikh Basir fi kër ya ku foog na nag yow la waaye ku xam gis li ma wax dëggal ma taax li ma wax lu tuut la am na lu may ragal fi kër Mam Balla kon nañ tuub ci yàlla ak yónneen ba ànd ak di rëcc luy nu roog nu ba Tuubaa la saa waajur wi ak saa baay ba ak képp ku jul ko ban ba dooga dagaan borom aras mu def nu mel ba bëggoon soodaanu ci ay jëf ak meloog waxin yamtaan ban mën a doon gaayu sagal lislaamu te def ci waam lu la di leen sagoo gu dég ba ca feeg booba amin wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu muhammadin wal ali wa sahbil kiram li fekk Sëriñ Tuubaa ngi wasalaam